noonu lañ ko war a def. di ko doog a am tey. lu ngeen bëgg. ayca baax takku pël. noonu ziar. di santaat yàlla bu baax. di jël ci yonent bi. waaw sant moom am na fi lool. waaw ñu ngi leen di ziar nag di leen nuyu toute la presse. di leen masawu heure bi waroon a fekk ngeen di filmé. waaye tey fi mu ne nii destination. fii ci Guédiawaye kër Modou Dieye Sène ñu war a fee tudd. di ngi sant yàlla tudd bi sunu doom. ah añ na ba noppi. léegi nag ma déglu leen ba xam. lu ngeen xalaat li ma waroon wax lépp Dieye wax na ko nag. Dieye wax na lépp moo aye. waaw du ma wax coow lu nit ku baax la. démb ci guddi la ñëw pour sénégalais yi. ñi nga xam ne ay xarit lañ di am di jàmm te xamuñu. di nga gis koo xam ne xaritu Dieye la wala am na lu mu seq moom te yàlla mayu ko mu am sensu fekk tudd nit parce que ku ci jotul rek na nga jàpp ni ci man la sama nekk fi woon dafa tukki démb ci guddi la ñëw pour ñu xamee ko noonu donc lii rek la demee wax na ko léegi ci ay xale bi ñu ngi koy sant di ko gërëm fi ñu jaar ak moom muy sunu soxna yàlla sunu borom dogal tey nag ñu amoon bés yi mu jël doom ci tuddee ko grand frère bu mu bokkoon ndey ak baay loolu ñëpp am ci contentement vraiment non seulement sax magam la waaye grand bi dafa am lu mu ci yëg lool parce que tur bi daal sokke na ko daal sokke na ko lool te loolu nag sant yàlla la nit ki li nga am boo ko jëlee jox ko say mbokk vraiment dafay daal rek macha allah mu nekk fédérateur yaakaar naa fii loo bëri la di nga romb loo moomul waaye loo tëgg munoo tëgg itam lépp tey kaddu yoon noo ko càmmatee waaw kaddu dëgg rek loolu moom ku ne xam ne ni Sénégal moom ni fi mu dëkk tey di fi ngeen di soxnaam si bi mu koy takk jëndagul kër gi loolu rek doy na exemple ah mais loo fekk kër lu mu baax a baax rafet kër gi ci topp moom moomu keneen na ko moom loolu waxam boobu loolu rek lay tekki c'est-à-dire que yàlla mayewul dafa am mais maintenant ci sax so bañ sori ñun ñi ne ci làmb ak ñu làmb dañu war a xam ne làmb lu ndaw la ci réew mi donte ñun ci lañ nekk ñu xam ni Sénégal bëri na ñoo xam ne duñu doo leen gis seen kër la ñuy topp et pourtant bu dee partenaire ak sponsor ñoom ñëpp li ma koy taayee di waxee ñu ngi seen kër ñu ëpp teraanga fuuf ñuy tëgg làmb ji te doo leen gis te mën nañ la romb fi ba dem te doo leen yëg donc bu la yàlla mayee tur nga siiw rek sa doxin ak sa waxin lépp da nga ko war a xam parce que kii seetaan mën nga blessé nit fa mu toog te doo ko yëg te wax bu dee da nga ci teg sa intérêt bopp toujours du jaar fi nga ko bëgg waaye bu dee da nga ko wax si ngir siraatal mustaqiim seetal su dee 30 personnes lañ bu 25 d'accord am nga moyen bu baax 16 personnes nag bu ñu àndee yow li ci des c'est bon baax na waaw boo xoolee nag 16 personnes amoo ko xamal li nga wax baaxul lii rek mooy wax moom noonu rek la macha allah yaakaar naa heure bii nii war na leen mënoon fekk arène nationale ngeen di waajal seen bisu suba incha allah rabbi si diggante Modou Anta ak Prince yàlla nag nanguwul waaw fi moom yàlla moo fi nekk comme ni ko Alaaji Makkan di waxee chaque jour rek yàlla mooy dogal moo fi tey bis bi daal di yàqu yéen ñi nga xamante ni yéen promoteur yi doon waajal bi bis nan la est-ce que def seen impact waaw xam nga damay jiital toujours damay wax ne métier ki gën a perte ci làmb mbër sa mbër mooy bëre jël dooleem yaakaar ci làmb promoteur moo wuti xaalis fay mbër sar mais tey lii cas force majeure la même bu nekkee aj nañ ko dañuy bëri jiwaat mais xam nga mbër mi préparé woon defoon léppam ba mu egsi kooku mën na métti ci moom loolu moom dañ leen di masaw waaye bu dee ñun Gaston Production làmb jooju ñu arrêté ko te làmb ji tegu ci yoon jar na bu ñu amoon fukki làmb ñu arrêté ko pour làmb jaar yoon macha allah ñun gis-gis boobu lañ am c'est-à-dire beneen bi doomu aadama ñàkk na bakkanam dégg nañ ko nga wéññeeku ñun ñëpp ñu gis ko même boo ko xamul doomu aadama la comme yow sa amul ku fi des c'est-à-dire que bu doon mort naturel doo am problème mais dañuy wax ne ku ñu agressé la mort naturel nag kooku xam suñu borom la mbir suñu borom la mais koo xam ne dañ ni du mort naturel dañ ko dóor birig mu faat te ñu am fu ñu arrêté la woon làmb ji ñu ne 19h15 heure bi daaw def matul daaw même pas juillet Bira Sène defoon na ko bi mu ko defee 19h15 coow li bari pourtant bokk na ci li indi coow li yëpp ñu naan non ba Bira dem pourtant même bi Malick ñëwee même bu nekkee teg na masla su demee bañ dépassé benn heure bi tam lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp c'est-à-dire que dañ li ñuy dëgg moo dañu war a am heure démarrage am heure bu ñu war a jeexal parce que tey di nga convoqué tey nit ci signature ni ko 17h yéen journalistes yaa ngi ni toog mu oo benn journaliste wala benn waaye fa toog ni ko waaw ana gars yi mu ne ko kenn ñëwagul te yow soo ko ne kenn ñëwagul mu toog keneen oote ni kenn ñëwagul du jeex yow bu ñu la joxee heure kay ni la respecté heure bi jëru ngay laaj ku dem ak ku demul yow sa heure remplir sa contrat heure bu jotee ñëwal respecté li la séq ak promoteur bi parce que manquement yooyu ñuy am moo ñu àndal yenn problème yi bu dee géew bi la su mbër bu mag duggee nga nekk mbëru grand combat ci yoon mbëru combat bu ndaw waru dugg ci géew bi mbër mu ndaw warul dugg ci biir géew bi parce que mbëru grand combat bi ñëwee rek jeex na yow yaa perte sa temps war a jël sa temps tegaat ko ci kaw kenn yooyu yëpp dañuy indi ay manque ay technique la yoo xam ne dañ ko war a xoolaat ba ñun su bëri di am ak lu man di am
ak lu mu mënti doon ñun ñu teg suñ ci yoon ba nga xamante ni kenn duñ jëm baaraam macha allah mais nag li ñu war a defar ci làmb ñoom bu dee bëgg nga dégg-dëgg bari na daa bëri waaw bari na li ñu war def bari na ñun ñëpp yéen ñëpp li may xam lan nga jàpp ni lu loolu moo wax rek ni bu nekkee ne amul rek yéen ñëpp ne lan nga jàpp ni mooy defar loolu consensus la wala lan la benn mooy képp koo xam da ngaa yor kàddu di wax te ci di wax ci làmb war nga jàpp ne làmb ngay war a taxaw waroo wax luy gaañ làmb wala luy blessé beneen autorité léegi li gën a grave mooy yéen ñi ñëpp mbër lu ñu fay mbër xam ngeen te bu njëkk amul woon yéen ñi ku ci xam seen salaire dañ ñu wax exemple laay wax nga dëgg mais léegi génne kase jàmbur fay nañ diw nangam mais indi nga ko problème am na sëriñ am na ay mbokk kooku dootul mën a wax dootul mën a lay fenn dafa métti te lamb secret la est-ce que xam nga mbër dina bëri ak morom bi double ko salaire 2 fois est-ce que nekkul engouement yu mu am yi coow yeeg peut des fois mu waral peut des fois waaw mais parce que dama ne jëkkante bi la ci ay nombre de vues ku nekk daw uti information léeg-léeg gis koo xam ne li muy wax dara leeru ko ci nga daw jël benn information génne ko te li ngay génne mu leer ne dara amu ci wala nit ñi wax la rek ni la nangam fay nañ diw nangam nga xëy génn yooyu buñ tànk bàyyi wuñ ko fausse information yooyu toog ci plateau télé ak fi dëkk bi toll jamono ni mu méttee diw fay nañ ko nangam million mais yaa ngi lor ki tolloog moom te wërsëg tolloowu mi ngi am kay chaque jour mi ngi am imagine tey yow mi yéen nii kenn ku ci nekk am nga kase buñ lay fay buñ fayul sa morom te buñ ko génnee mën ngaa xool ne diw maa ko dàq communiqué fuuf te xoolal li muy am ak li may am lu waaye yow da nga fay bàyyi ka nga doon àndal loolu c'est très dangereux te moo dal làmb ji ñu si bëri nag combat yi ngay dégg yàqu naag combat diw ak diw wërsëg moo tollul noonu day dem ba ñun suñu bopp kenn du wóolu kenn ak kenn dootu wóolu kenn te loolu yu ñu war a defar la ci côté technique kase secret la kase secret la di ko war a nëbb même boo xamee bu ko génne su ma génnee di nga lor mbër mi di ko teg ay charge mu gën a métti ci moom li xale yi naan sama combat bi gën naa métti yooyu dong lay andi macha allah 4 avril yéen a ko am le 27 tamit le 27 juin yaakaar naa yéen a ko am Modou Anta Prince da ngeen di xaarandi 4 avril wala ngeen di xaarandi ci le 27 juin fi mu ne ñun amuñu dara de ay avance dong lañ joxe mais date bi yéen seen date la déet fi mu ne gars yi naan date ba suñu date ma ne fii ne benn date valable maa la wax li kenn amul dara fi mu ne ministère bi war nañu dimbale de non déet dama ni fii kenn amu fi dara fi mu ne nii xam nga ku fi am dara ministre bi daal fi mu ne nii état du Sénégal ñoo fi teg CNG ñoo yor làmb ji fi mu ne ñëpp ay xaar dëgg waaye dama ne fii kenn mënu fi dara laa la ñëpp mais est-ce que dem ngeen seeti ko non c'est-à-dire du seet am na lu mu demandé jox nañ ko ko bu ko arrangé mu validé ko su ko arrangé wul mu wax ne lii laa bëgg am na ca droit sëñ bi police ku mu arrêté da ngaa rek sécurité réew mi ki dem ba yor sa kaaraange bu demee ba ne mënu ma leen di contrôler y'a problème xoolaat leen seen bopp bu dee ñun nag ñun ñëpp il faut ñu ànd nangu ni dañoo am ay manquement yomb na ku mat amul xëy na ñun buñ jógee ci li nag est-ce que tey buñ si jógee ku nekk war na xoolaat sa bopp ne man damaa war a wax wala waruma wax ki war a noppi war na xam ki war a noppi ki war a wax waaye ku mu neex toog fa la neex wax la neex te wax yomb nga toog sa kër yor sa téléphone wax te li ngay wax maîtriser woo ci dara du règlement intérieur jànguloo ko du loo xam laajoo ko téye këyit gi door a wax man du ma wax te yoruma këyit foo ma dégg may wax ci dara teel këyit laay yor mu leer ma door a wax mais laxaat dans tout ça est-ce que jotul tamit yéen bailleurs yi ñi nga xamante bu ñu nee làmb tey yéen a tax ñu naan làmb est-ce que tamit pour ngeen toog def consensus waxtaan seen biir jéem a bokk ndey bokk bàyyi xëccandoo dóorandoo parce que tamit waaw waaw kii Alburax demoon nañu xam nga ku mu neex waaw dem ci ministre bu la neex dox tànku jàmm waaw ku mu neex ñëpp la war ku mu neex def ko waaw dem dox fa li nga bëgg ministère yi tëjuwul mais problème bi dafa nekkul ci problème mu dem ci ministère arrêté lañ bind mais mënatuñu jox làmb sécurité léegi nag di ñu déglu ñun ba xam naka la ñuy organiser wu loolu mooy organiser wu la léegi nag kan moo war a organiser wu réunion nañu ak CNG pour les promoteurs est-ce que loolu engagé wul le monde de la lutte yow mii di presse bi am nga ci parti manager bi am ci promoteur bi am ci te tey bu ñu doon convoqué moo leen la gën a garaaw 80% da nga leen a gis ñu yoon te tey bu ñu doon convoqué licence promoteur koy jënd mbër koy jënd manager koy jënd wala entraîneur te 80% yi toj lamb ji yoruñu licence bu lamb tojoo tey amul lenn lu ñu leen lamb mën a topp noonu ñu waxante dëgg macha allah waaw dëgg la de tey xam nga kan la lamb mën a téye ñii ma lay limal dong la lamb mën a jàpp téye man ba defee lu moo ta def règlement day rëq sama ndigg promoteur bi day rëq ndigam keneen ak keneen dañuy rëq ndigam waaye ku toog fa la yor sa téléphone wax lu la neex sànni ci lamb
lamb ñu naan ko yaafe man mais loolu lay continuer. wala yow chroniqueur nga wala lan nga kuy chroniqueur chroniqueur moo ñëw si lamb yi di wax di ko ci lamb non chroniqueur mën naa xam-xam Baalu Diop mbaa Burkhane Watt Serigne dafa am ñu nekk boo demee football Angleterre waaw. consultant yi gën a rëy lan lañu ay ancien footballeur mais ñun ñoom moom wax jooju waaw non non waxuma ak kenn dama wax xoolal waaw. daa bari loolu man ay junni wuy ma li ñuy wax ci loolu dafa bari damay toog man xool lii man awma TikTok ma xoolal ko ngay dégg si Bamba Thiam man xoolal non wuy ma man xoolal awma TikTok du ma ko sax seetaan dañuy dagg rek yooyu barke Cheikhoul Khadim awma TikTok ku ko am wax ma ko sama téléphone a ngi nii kay yéen am ngeen sama numéro ku ko am bu dee gis nga ma yor TikTok wax ma ko xam nga lu tax da ngay gis loo xam ne da lay leen kii li muy wax tegu ko fenn macha allah te ku bëgg a tontu ñëpp kon dafa mel ni jëmtukaay wax yi moo yomb léegi moo tax waaw non maanaam wax ji ki ko bañuñu ku ci wax la la bëgg a wax mais li ngay wax seet ko ba teg ko ci yoon andi ko information ki la gën a ay journaliste loolu ma jox la benn femme bu ñu daan wax Khady Faye pourtant da daan indi ay questions yu dal ci làmb Khady waaw dana may information soli gëstu dooru ñëw ak keneen pourtant da jaan boo xam day métti maanaam c'est-à-dire que wax dafa am lu muy àndal soo xësee bay joxe information bi ngay joxe war na leer ba kenn warul daal naan dégg naa wala nii non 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 loolu du métier journaliste macha allah ki war a defar warul yàq te yéen bu defaroo yéen la su yàqoo yéen la yéen da ngeen war a defar macha mais allah am ngeen ci metteel bis bi luñ ci bett ci lim échec. ah lu non pour mu bett ñu pour muy ñëw non man lii musuma bett luy loolu. barke Cheikhul Khadim musuma bett te ngeen investir doon man ñi ma wàcc den ak man yëpp xam waxoon naa leen lii lamb ji bu ñu ko tëjee bu ñu bett ndax lan. non parce que xam nga tey buñ ne règlement la respecté wuñu règlement fuñ jëm lan mooy règlement. règlement bi mooy lamb ji na arrêté 19h15 la ñu waxoon yéen ñëpp dégg ngeen ko li may wax ni mais bu nekkee lamb ji mën a romb 20h 21 ñu xam ne dëgg 20h et quelque bu ko rombee lamb ji tas nit ñi dajaloo tas ci dëkk bi yëngu lu ñu topp ñoo ko def te pourtant avant lamb ji dafa mel ni loolu alerté woon nañ ko ba mu andi woon si coow bu ndaw avant lamb ji. waaw non xam nga avant lamb ji alerté nañ mais avant lamb ji heure bi daaw Bira Sène coowam lan la ci heure bi bu mu dépassé 19h15 pourtant am na lamb joo xam ne 19h15 la jeex su ma juum est-ce que Tapha Tine Balla Gaye xaw ma li si teg ci ay minutes bariwul te lamb jooju bu ñu ko arrêté wuloon gars yi ñëw arrêté ko seen bopp mais 10 combats est-ce que mën na jeex avant 18h. non loolu Gaston da ko mos a bañ Gaston doon wax ne 7 combats 6 ba pare bu nekkee 10 combats ak combats yu toll ni combats yu mag yi xam nga 10 combats mën na nekk ay combats préliminaires mais événement bu mag soo ci defee 10 combats ku nekk am sa combat bopp kenn faalewul kenn li ngay topp Ama Baldé di ko topp Franc moom nga Liss Ndiago loolu lay am kee loolu lay topp temps bi muy pet ci mystique ngay pet ci mystique léegi nag su nekkee dama jël temps bi ni ci biir géew bi jël temps boobu keneen jël ko léegi nu ñuy def ah macha allah léegi jëlal temps yooyu ñuy tardé ku ci ne di préparer sa mystique ak war a dugg mais bu dee mbëri ndaw yi taf temps bi 5 minutes la ñuy bëri mais bu dee temps au grand combat 10 minutes nga war ko bëri 10 foo calculer 10 fois 3 rek am nga presque 1 heure de temps soo ko defee jël 2 heures de temps lamb jot a jeexal 19 heures 22 heures nga jël macha allah non loolu il faut ñun nag ñu xoolaat maintenant waxtaan te def ko affaire gentleman waaw non xam nga day jantal affaire gentleman lan la mooy ñun ñu si nekk yëpp ñu waxante dëgg xoolante ci bët nga xool ma xool la quoi ñu bañ xool interpersonnel mais gis nga xoolee li ma arrangé man yow nga xool la arrangé keneen gis ko day yàq doon macha allah te demoon nañ ba mbëri commencé woon di voyager dem États-Unis booy bëri fi ne nii seen espoir am na ñu ngi commencé waat taxaw di am teraanga ca làmb ci kon loolu noonu warul freiné yàqal ñu bëri man mii fi mu ne si may wax ak yéen yëpp ba ma mën commande fi ne xar yi baax wala nag du ma leen wuy de may leen ma laay def ni jaar nii Diagne Ndom Seras waaw ma sama métier la dem bureau ba dégg nga ca métier la loolu laa ci loolu ci laay tedd macha allah mais tey ji am na ku ko mënul am na xale boo xam ne ñëw na ba egsi ci fenn commencé tabax kër yor oto lamb commencé ko taral kooku bu ko kasi rit moom fu mu jëm day départ rajo à zéro ah Jibi Jaay mu bëgg a tëgg avril Ibra Diouf mu bëgg a tëgg avril tey ko am date ma ne ko am date tey date yëpp kay date yëpp taxaw ministre bi daal am ku mën a woote signature contrat tey waaw ministre bi ministre bi daal am date ah moom doo nga fi am date jëlal wasal kamal yàlla acca merci yàlla sàkk beaucoup loolu jërëjëf jërëjëf